parce qu'on a le micro. Donc ñii nii di génn di wax ñëpp en fait dañu nekk di wax parce que nous on joue la carte de l'apaisement et de la diplomatie. Et certains commencent à abuser parce que yaakaar nañu dañuy génn wax nañu bind man je l'ai dit à qui veut l'entendre, personne ne peut me faire chanter pour la bonne et simple raison que je sais pas chanter. Lan presque bu commencé di wax lenn moo mën a am ñu wax lu dul dëgg pour yàqal pour jàpp ne ñu ngi may yàqal tooñ ci nit yoon topp leen parce que ci diffamation lay nekk ak diffusion de fausses nouvelles wala ñu wax loo xamante ne dëgg la lu may déranger parce que man maa ko def ma xam ne man maa wàcc yoon ma teg wàcc yoon bu dee samay nit lañu ma teg leen ci yoon sant leen ci bu baax nag. C'est pour ça que le prix du journalisme d'investigation bu ngeen ko defee man dinañ on y mettra ce qu'il faut pour encourager ce prix-là. Parce que je veux justement que la presse fasse ça. Bu dee loolu mooy li ñu may chanteloo mais ils sont en train de faire fi mu leen di xaar justement sortez-moi les scandales ba xool si je vais passer vite.